ak sénégalais yépp gouvernement sénégal tambalé ko ci ministre des affaires étrangères wanté ko ci président de la république ci Macky Sall mom li lim wax sédel nako bopam ndax fi ni man musuma fe gis ben ambassadeur bu fi taxaw waxuma sax taxaw waye discours bi mu wax responsable deug mo koy wax wanti ku bëgg sa réew wanti ku bëgg ko xam aduna mo koy def wanti ku nekk diplomate tamit mo koy def ni mu mel ci man la meloon ci Seydou Moussa Dall New York vol yi daan ñëwé ay 4h du matin daan ñëw waaye fa lañ ko daan fekk ci aéroport discours bi tamit dégg ngeen ko yeen ñëpp té du ko ne rek man na cey jël lo xamné man na ko yobbu gis nañ ci suñu bop lolu dafay wone né ambassadeur moy réew du benn nit rek bo xamné dafa ñëw tok togal fa réew waye day réew mu ndax xamé nañ ci né fi ngeen nek fatale ci lo xamné bokku na ci suñu wax muy ay voleur ndax ci 28 juillet bi passé ñu ngi won ci Nations Unies def fa conférence bu reuy ko ben Nations Unies xam ngeen téméré réew ak ma moko ko def sa ko ko gëna mag té lolu da fay wone ne diiné ñi may wax rek la moy comportement la wante du symbole symbole bi nak moy dem ba mu gu tax ñu jaawale ko ndax moy wone lo xamné bokul ak li nek ci yow Cheikh Amadou Bamba en 1916 ci la way ben qasida bu ñu wax Poussou nga xamné Mariama la ci wax way la ci tag bobu kon ko commencé won na dialogue interreligieux ci temps bo xamné bobu kenn musu ko won falat parce que limu gëm moy diiné luy defar la kon lepp lo xamné yaq mu ci wala lu ci bëgg yaq nit moko ci bëgg def wante sa bo xamné nit amna comportement diiné koku amatul frontière té lolu nit mo koy xam ndax ñun yalla doyé wuñu dara lim ñu tracer ci diiné ay orientation rek la kon Seydou Touba waxon na né ñun ñi nga xamné no fi nek day africain nek ci dëkk Touba bi té lor na wax mom itam lolu sax passé na lolu parce que ay lolu 1897 wala yoy lay wara doon wala 92 boba demagul moy bi mi wax wala sa yo djubut sawadul jismi sawadul jismi safahatul fata wa su'al fahmi daf ne nit ñuul wala am couleur neena tektelewul ni nit ki dafa doye di tektelewul ni nit ki dafa du deg tektelu nit dafa wara nek nit mais daf ko wara am dignité ak valeur neena nekul ci lolu koku wax na ko ci ay boba ak legui apuna muy 1884 wax na tamit ne ya malikal mulk ya man jalla an khawadin irham jami al wara ya hadi al dara manam dafa melne kon dafa melne nen yalla yeureman ñep koku kon xajjalul dafa bëgg yalla xamna ne yeureman na yalla nena ko def xajj ci ku mel non nak wax nga fi legi lim sekkul ak tuba bi wanti bañu démé ba xamone ne li dana am dafa waxo ne afawtu an al ayda turan li boy ci man li boy ci man nafa nafa ni li xey nafa hum li xey di sarma dan lastu adfa'u damay wax ne lastu adfa'u bobu moy li am li gëna mëna doy waan ndax moy duma sax défendre te ku ne xam na ne défendre légitime défense pour ne ku ne xam loi bu nek xam na ne amna mais mom neena du ko sax def kon kudul défendre sa bop te djéggal na bal na ñepp liñ ko def ta sax buñ ko doon ñëwaati du fayu koku kon téloon na préparer monde bi ñu nek nga xamné dafa melni ñi gëna doy waar ñi ñi bëgg tuwal moy l'islam l'islam nak liñ koy wax moy nañ ko bayyi xel ndax yalla xajal na l'islam ak iman daf né l'islam moy li nit ki di def ci kaw man nako def ba paré nek na fekk du ko gëm wante iman nak moy li nek ci biir nit ki nga xamne mom lay doxé koku nit du ko def mu di def lu bon wala nga diko wax
Quand on dit que fait qu'on devient juif là, de quoi symboliser. Mais fait que il y a un comportement qui coco, fait que amul iman coco amul comportement. Comportement est moins digne. Quand on lit, on ramène l'islam amène nous à ramener taï. Nous qui grimpe bas, nous qui nous le meilleur wahé. Service d'ordre, police, nous qui grimpe police, à sécurité bien. Là, ramène amène pas un bon ramène. Nous dajalon nous ñi mën na wax ni du yomb kon nak suñu démé ba ñom ñu duñu encadrer ci sécurité def ko ak yatt def ko ak pass pass kon xam nañ ni comportement rek moy nit wanti nit amul lu koy taxa doye bi tek amna comportement bu baax comme li nga wax ni da ngeen recevoir fi yow xamé wuloko am milliard ak kuy yalwan lolu kessé doyal na discours ci sa discours bi lolu dafa am lu bari lo xamne daf ko wara bayyi xel ci aduna bi fiñu tollu la ci gëna am solo moy nitu diine loolu waxu mom ambassadeur la nitu diine la waye loolu def naan ñun ñi ñoo gënonu placé won pour wax wax bobu ndax dem ba ndax damay wax ni nitu diine diine du pouvoir wante responsabilité la buñ démé nak ba nitu diine mëna xajjalé milliardaire bi ak magna bi koku def naan ni koku du ralam ndax sa bu bëggé bu démé bëgg pouvoir bu bu ko def ci bopam fatte ni responsabilité la koku tamit nekatul responsabilité nitu diiné wala waxuma la nak di sëriñ wala ñu ko wax di religion kon responsabilité ak pouvoir dafa bokul kon nak nitu diiné tamit ñi nga xamné nañ am ñen ni mag ñi defoon Seigne Touba Diom ak ñim fi tékkon moy ñi nga xamné ñëpp moy nitu diiné wa ko Seyd Ousmane ak wa ko ñi nga xamné kër diiné yi fi nékkon ñëpp li ñu doon def ba tay ay nit top leen ay nit di len baye xel koku du won dañu amone responsabilité kon nak fi ñu tollu ci kilifa diiné nañu baye xel né responsabilité la wante du pouvoir ñi liggéey ci walu aduna nañ len libérer baye len ñu liggéey ci lañu xam di len won ñomit ñu baye xel ci diiné ni diiné du lu ñak diiné lu defar la rek wante mësul nek lo xamné dafa yaq kon nak sa bu nit jaddé rek bu tuddé ci bop nitu diiné nak bop na tuddé bop nit yak wala mo xam sax ndax nit sax deug amna lo xam duko def kon nak ñu bayyi waxon na ñu teunk ko xamna dina jafé waxon na nga jël nak parce que tamit traducteur da fay jafé wanti nak li am solo ñu kon xam ni kon ñu ngi leen di gëreum di ñaan yalla mu def ko ci aduna bi amin ñu ñaan yalla mu def ci aduna bi jamm ndax Seigne Touba waxon na aussi tamit ina ne ujahid bil ulama wa bil tuqa abdan khadim wal muhim min shahid lolou tamit lu am solo da ci temps bi ndax batu jihad dañ ci beug reey ci ay wax lu la neex def lu neex nga tal ay bomb lu la neex nga tal ne Seigne Touba waxon nako ci temps bobu xam avant 1900 la ne mom bul jihad ci mom moy xam xam jangal nit tek len yar len ak ragal yalla neena koku moy jihad waye du jël ay jassi di rayati ak di tal ay bom ci ay kër jamm lolou yep telon nako wax kon def na ni jangat ko bu baax motax xalé yi liñu gënd gëna bax muy gëna xol bu baax jang bu baax jangat xolat li nga xamni mo la seen bind motax sax liñ fi xeyna fi du occasion waye ñun ci suñu bop suñu système jang jangale ci institut ak centre ak université yi ñu ñu fexé ba jëma xol système yu ñu changer bu ñu gëna top xol bind yi nga xamne mag ni dañ ko bindon to ay xalaat yu bari ay philosophe yu bari yo xamne jaar nañ ci te seeni wax mo ëpp solo kon ñi ngi nañ gëna goor goorlu gëna nekk ben gëna dimbali sun réew sun ambassadeur bi ñu jappalé ko parce que wax na leen ko te yeen ko gissal do no ko gissal do lim wax ken mus ko wax ci waxuma la di ñew fi kon nak yeen da ngeen koy dimbalé dimbalé gi moy lepp lo xamne day ñaawal sunu der lepp lo xamne dañ ñaawal suñu rew ndax sa bo waxe ne sénégalais rek ñun ñi yépp ñoo jëj jitu fa kon nak kenn ku nekk na fexé ba lamuy def mu japp ne bu ko bu dé lu baax mu japp ne ñepp lu ko defal waye bu dé lénen mu japp ne ñepp lu ko defal kon ñu dimbalé ko ci ligéeyam moy fexé ba nekk ci yoon fexé ba samonté ak droit ak loi yi fexé ba samonté ak règlement yi ak règle yi nga xam mom lañ ci teural lepp lo xamne mi ngi ci tamit yeen xamne ñun fofu la nek jaxaso nañu mun xam nañ ko taxare tamit defé nak suñu xarit la lool man nañ ko expliquer ndax waxam ci kep xam na ne
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Chers frères, je pense que s'il y avait une palme à donner à quelqu'un aujourd'hui, ce sera à notre ambassadeur du Sénégal ici en France, M. Paul Badi. Vous avez bien entendu son allocution, comme le Cheikh l'a dit, vraiment c'est rentré droit dans les cœurs. Et que comme le Cheikh l'a demandé également, il faudra vraiment qu'on travaille la main dans la main avec lui. Le Cheikh a demandé à l'ambassadeur de remettre également ses salutations au président de la République et à son gouvernement. Il a rappelé également le rôle de l'ambassadeur dans la nation ici. À lui, il représente toute la nation sénégalaise et il nous a franchement tendu la main. Le Cheikh nous a rappelé également ce que c'est que l'islam. Il l'a résumé dans un mot, le comportement. Donc nous devons tous les jours revoir notre comportement. Et c'est ça qui sera la différence entre nous et les autres. Si le comportement se vérifie tous les jours, je pense qu'on sera sur la très bonne voie. L'année dernière aussi, il nous l'avait rappelé, cette année ensuite, il insiste dessus. Donc ce comportement-là est quelque chose de très important. Il a aussi mis l'accent sur le dialogue interreligieux. Le dialogue interreligieux nous rapproche de nos autres frères. Et tout ça dans le souci de trouver la paix, la tolérance, le respect, le dialogue entre les peuples. C'est quelque chose de très important.